waa kay sëñ Babacar jërëjëf xam naa kàddu yi mu ne baaxuma di ci àddu waaye yëg naa ne kàddu yi yu sori ci yow la moo tax it ñuy wax amiin ci ñaan yi tey sàkk yi ngeen ñaan baax yéen dem ba luñ ciy jëf lu jotal ne tarfatal ay ni ba du ko gën a tuuti yàlla buñ ko ci yëg suñu bopp ci dara yàlla nañ teg lépp ci loxol yàlla jëf ko ngir jëmmam ji kese li wécci laahi subhaanahu wa taala yàlla buñ ci woddu benn xarat boo xam ne dunya bi lay doon ndax amul lenn lu ñuy defal yàlla loo xam ne moo ëpp ci noonu yaakaar ci tasaare xam-xam mboolem luñ jàpp ne lu baax la bañ ci ko taxawee tasaare xam-xam mooy jëf jiñ ci gën a yaakaar payu yàlla subhaanahu wa taala kon bu yàqoo ay dal ñu bu yàqoo rek ngalla nun ndax amul leneen lu ñuy defal yàlla lu dul lii kon ñu ngi ñaan yàlla nañ ko sa borom ñongalal ñu ko ba dara bañ koo yàq bu mu noon ci pas-pas bu mu noon ci yëg-yëg bu mu noon ci dara wala dañuy tiit sax bu ñu tontu ndax duñ bëgg sax tontoon yi tontin boo xam ne dana nuru rek lu bokkut ak na mu war a demee ndax day mel ne lu feneen dénkaanu yàlla képp la saa yu ko nit soxlaa yàlla ko soxla ñu war koo yëkkati ci nam gën a rafet teg ko ci loxoom kon dañu yal na yàlla sàmmal boppam te aaral ñu boppam te musul ñu ci mboolem pakk yeeg gàllankoor yi nga xam ne mooy yàq jëf li ñuy wax al axyaar ca sufiyanke ya yàlla nañu ci yàlla musal yàlla bu dara di noxi ci xol bi ci liggéey bii lu dul ibtigaa mardatillahi képp sàkku ci ngërëmal yàlla képp yàlla nañu ci yàlla dajal ak moom jërëjëf ñaan yéen itam leen sant bu baax nag seenu taxaw seenu bëgg xam-xam ndax jàngalekat moom bu gisul ku ne ko jàngal ma métier day taxaw ñoom jaaykat rek kon lu ngeen ñu sant benn sant nañu ko fukk yàlla nañu yàlla boole gërëm ñun ñëpp te boole ñu saxal ci ak bëggam te boole ñu musul ci mbooleem yi nga xam ne dana yàq jëf ba yàlla du ci am soxla asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Wala